da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw toujours. Ahmed Khalifa Niasse moo fi yebal doomam jël ay mbër ak i wuyu ñëw di ma génnee ci kër gi 2 heures du matin ak sama njaboot xale yaa ngi nii mu ngi nii Sidi Lamine Niasse ngi nii Alaaji Ibrahima Niasse ngi nii 2 heures du matin dëkk bi amul yoon ay mbër la fi yebal ñu ñëw mbër yi déclaré na commissariat bi Médina moo leen yebal ñuy dem ba ci tali bi ñu ne non non ñoom kat doomi sëriñ bi di Bachir moo leen fay xaalis ñu liggéey lépp mu sama téléphone bi ma enregistré dañ leen a fay ñu ñëw di ma génnee kër gi du ma séenee police yi taxaw ci laa doo dem si ñoom expliqué leen ñu ñëw sauvé ñu commissaire moo jox ndigal ci police bi taxaw mu ne nañ jël suñuy bagage dem ba suba ñu ñëw lii la Ahmed Khalifa Niasse def Seydina Aliou Ndiaye doomi Coumba Ndaw ak Sarir mu ngi nii tey ñoo ko gisandoo xale yaa ngi nii Sidi Lamine ngi nii Salma ngi nii mu ngi nii jaay doole ñoo ko gisandoo mu ne heure bii dañuy seet nag dëkk bi am na yoon waa wala déet 3 heures du matin